woo nga yàlla ci turam wi le clément, woo ngay ko ci miséricorde du cinéma, woo nga yàlla ci turam wi le clément, woo ko ci miséricorde neewu comment xul ma yahba'u bikum rabbi, def nga ko niw wuy tojal ko rabbi. Dis mon Seigneur la waxoon yonent bi, ne se soucierait pas de vous, Nabi. Dis mon Seigneur la waxoon yonent bi, ne se soucierait pas de vous. Dis mon Seigneur la waxoon yonent bi, Dieu ne se soucierait pas de vous, Nabi. Si vous ne l'invoquiez pas le bon Dieu, du leen mën a jox te du leen mën a ba. Si vous ne l'invoquiez pas Dieu, si vous ne l'invoquiez pas le bon Dieu, du leen mën a jox te du leen mën a ba. Tu as décidé de te retourner totalement vers le Seigneur. Yaa ko wane ni cinéma. Tu as décidé de te retourner totalement vers le Seigneur. Yaa ko wane ni cinéma. Dawal oto bañ a fiir nit di corner, chauffeur dana koy def di klaxonner. Ne nga yàlla mi corriger de la façon la plus honorable moo la wutal façon. C'est pourquoi tu réclames sa gloire. Toolu l'islam yaa ko jago, yaa doy waar. Toolu l'islam yaa ko jago, yaa doy waar. Tu as adressé à Dieu tes remerciements en prenant la date. Lii du cinéma. 1306 comme date de tes remerciements. IMH. Lii may wax ci yow Mbàkke, defal ma ci lu raw sama njort, ndab li yëkkal ma ci.